salaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ci place des nations sànni mbattu mu tagi tembe la ko waral mbooloo mu takku dëgmal foofee ñu ànd ak la fédération di randonneur Sénégal njiit le di Mame Saliou Sall ñu fas yéene ànd ak seen partenaire association des assureurs ñu fas yéene fësal lii di assurance numérique. yéen dawalkat yi lu ko dalee 28 mars 2024 bii sa kayitu assurance auto dafa soppeeku nekk léegi ci sa biir téléphone te ànd ak lu ñuy wax QR code lan mooy QR code benn portale rek la bu la sa assureur di jox buy dajale bépp information ci assurance bi nga jënd saa su la alkaati taxaw loowee ngir laaj la sa assurance léegi mën nga ko wan QR code bi rek mu seet ko ak appareil am rek mu jeex. point de départ ba ñu jëlee ko foofee ca place des nations point arrivé ba nag nekkee foofee ca cité kër góor gi ci cheesu association des assureurs loole nag duñ def lu dul ñu teewlu kaddu yëf ji tuxu si ci micro Souleymane chargé du communication fédération des randonneurs. Voilà ñu ngi fii tey ci monument bu Colobane place de la nation mu nekk une place historique tey assureurs yi. ñu démarré seen randonnée tey fii ci place de la nation dem utali cité Kër Gorgui foofu la ñuy arrivé mu nekk donc randonnée bu ubbeeku boo xamee ne point de départ bi bokkul ak point d'arrivée bi point de départ bi fii la ci place de la nation arrivée bi fële la ci cité Kër Gorgui donc assureurs yi ñoom ñooy organiser di sensibiliser les populations sur les questions d'assurance sur l'importance de l'assurance sur la digitalisation de l'assurance nga xam ne dañu nar a jóge ci format papier nar a dem ci ay format yoo xamee ne ci digitalisation les lënkoo donc loolu moo ñu waral suñu taxawaayu tey jii nga xam ne importance su assurance dafa am solo lool ci dundu doomu aadama donc bu ñu ñëwee tey jii ñu nar ñu may ñu mën a waxtaanee loolu ñu mën a am gis-gis ci loolu donc loolu lu am importance la donc loolu moom mooy wane importance su randonnée tey jii nga xam ne ñoom dañoo lëkkaloo ak fédération sénégalaise de randonnée pédestre pour gën a mën a sensibiliser nit ñi ci fànn yooyu fànnu assurance ci fànnu digitalisation wu assurance ci bés yi ñu jëm parce que informatique bi dafa pénétrer bu baax léegi assurance yi données yi ñu yoree ay données yu bëri la yoo xamee ne aussi question de sécurité moom moo tax ñu war ko jóge ci format papier yi dem ci format digital bi donc loolu moo doon suñu rencontre solo suñu rencontre tey jii. Je suis là avec le président du district de Guédiawaye qui est venu assister à la grande randonnée des assureurs, un partenaire de taille pour la fédération. Que vous inspirent ces moments? Ces moments, c'est des moments de ferveur, de retrouvailles, de gaieté, parce qu'il y a tout un monde, la famille de la randonnée qui s'est réunie pour faire une grande randonnée, comme vous avez dit, la randonnée des assureurs. Ouais. Et que vous inspire ce partenariat avec les assureurs? Ce partenariat ne peut être que productif et qui, à la limite, peut booster la randonnée à aller de l'avant. Parce qu'avoir un partenaire de la trempe de l'association des assureurs, mais c'est déjà quelque chose d'acquis et qu'il faut conserver et consolider surtout. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar waa xam ngeen club Fadia moom dafa nekk club boo xamante ni club bu mag la ci biir Dakar defe naa mënuñu organiser événement sans pour autant mu inviter club Fadia alors que assureurs yi dañu organiser événement bi en collaboration avec la fédération alors que club Fadia ci boppam est au cœur de la fédération parce que boo xoolee communication fédération ki ko yor moom mooy le président du club Fadia bi nga xamante ni moom mooy interviewé nii ma topp ci moom. waaw assurance dafa nekk mbir moo xam ne lu am solo la ci dundu doomu aadama ñu ñëw lënkale ko ak randonnée. waaw loolu lan lay def. waaw lu am solo la parce que xam nga assurance yemul rek ci ne da ngay assurer sa oto wala sa matériel ainsi mais assurance vie sax dafa am maanaam tey yow bu fekkente ni yaa ngi liggéey te xëy na par exemple ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci secteur informel bi te duñu cotiser retraite mun nañ ko dem defi ji assurance te assurance ci boppam ñoom dañu commencer bëgg a moderniser maanaam seen quittance yi ñuy joxe su ma juumul dañ koy biométriser léegi
code QR lañ koy defee waaw donc loolu lañ sensibilisation boobu ci loolu lañ nekk nii waaw. ak assurance ànd ak l'amicale des assurances déjà dafay dalal xel dina yokk randonnée bi dina yaatal famille bi te vraiment lu baax la parce que ñoom seen liggéey déjà dafay dalal xel parce que dañu lay mettre dans de bonnes conditions yoo xamante ni bii dañuy sa ëllëg mën na baax parce que mën nga nekk en activité en pleine possession de tes moyens mais ëllëg mën nga dem ba tële donc assurance boobu la mën na ñëw di la suqali pourquoi parce que yaa économisé woon te ñoom ñoo dimbali ba nga mën a jàpp am loolu. donc ñu gis ne assurance lu am solo la. lu am solo la ci àdduna. lu am solo la parce que c'est sauvegarder tes arrières. oui nag parce que tey mën nga nekk ndaw mais ëllëg da ngay nekk mag. te boo demee ba nekk mag da ngay am looy soxla. donc ñoom ñi nga xamante ne bii ñoo la dimbali ba nga mën a denc loo xamante ne bii ëllëg diñ ci mën a suturaloo donc ñooñu ànd ak moom defe naa ne lu am solo la lu am solo la. donc mu nekk randonnée bu nar a neex déjà nit ñaa ngi ñëw ma ne ko déjà nit ñaa ngi ñëw donc yal na yàlla def kii ne ñëpp dem am randonnée bu neex yal na yàlla def jàmm ku bëgg jàmm yàlla nga am jàmm ku bëggul jàmm sax yàlla nga am jàmm. lii neex na maa ngi nekkoon ak le président du district de Guédiawaye monsieur Abdourahmane Ndiaye mu nekk koo xam ne ku am taxawaay la ci wàllu randonnée ku am pas-pas la ci wàllu randonnée te ñi mu jiite yëpp gis nañu loolu donc loolu du lu bees ci moom parce que ku ko xam ne ku yàgg yëngatu ci mouvement associatif la donc loolu lañ doon wax tey jii ñu ngi fii ci place de la nation nekk Colobane ñu nar a déparé fii dem uti cité Kër Gorgui mu nar a doon ay quelques 6 kilomètres de marche ànd ak les assureurs donc loolu lu am solo la merci beaucoup monsieur Ndiaye. C'est moi qui vous remercie. Je suis là avec le monsieur Makhtar Faye, directeur exécutif des assureurs de l'association des assureurs du Sénégal. Monsieur Faye, on est au monument de la place de la Nation pour une randonnée avec les assureurs. Quel est l'objectif de cette manifestation-là? Merci beaucoup. C'est vrai que l'association des assureurs du Sénégal avait inscrit dans ses grands chantiers l'informatisation du secteur pour tendre vers un marché plus dynamique, mieux organisé, un marché très solidaire. Et la première étape même de cette informatisation, c'est la digitalisation des attestations d'assurance automobile. Alors, depuis le 28 décembre 2023, on avait présenté ce projet aux autorités sénégalaises. Et 3 mois après, nous avons démarré la production et la commercialisation des attestations d'assurance digitale. En même temps aussi, on commercialise les attestations en format papier. Ça, c'est pour permettre à toutes les compagnies d'être fin prêtes en fin juillet pour qu'on démarre le full digital. Donc il faut dire qu'à partir du 1er août, il n'y aura plus de version papier, il n'y aura que des attestations digitales. Et l'avantage de ces attestations, c'est pourquoi je dis qu'en fait ce qu'on est en train de faire, c'est le prolongement de la campagne de sensibilisation sur ce projet de digitalisation des attestations d'assurance. Donc aujourd'hui, on a compris que la digitalisation des attestations d'assurance représente quelques avantages, de nombreux avantages, dont je vais vous en citer 3. C'est l'éradication de la fraude sur les attestations. C'est deuxièmement l'assainissement et la surveillance des réseaux de distribution, parce qu'il y a trop de problèmes au niveau du réseau. Et puis troisièmement, c'est de pouvoir accélérer le traitement et le paiement des sinistres. Donc aujourd'hui, nous nous sommes rendus compte qu'on perd beaucoup d'argent avec les attestations papier, et avec la digitalisation, je pense que cette question-là sera résolue. Donc c'est pourquoi on a fait cette randonnée, pour aller vers les populations, leur porter la vraie information relative effectivement à l'assurance, surtout l'assurance digitale. Donc la randonnée, une voie pour la sensibilisation. Exactement, c'est comme on le fait à travers la radio, à travers les spots télé. La randonnée également est un moyen effectivement de vulgariser les informations relatives à cette campagne-là. Et puis de rassurer aussi les assurés. De rassurer par rapport aux données. Exactement, parce que c'est vrai, parce que l'assurance travaille sur de la statistique. Donc avec la digitalisation, on aura des statistiques très fiables. Donc je pense qu'en fait, tout le monde y gagne, les populations gagnent, les assurés, les compagnies d'assurance, mais l'État également gagne à travers les taxes.
gis nañ ne yéen nangu ngeen ko donc seen disponibilité ak adhésion bi ngeen ci am ñu ngi leen di delloo njëkkal di leen sant di leen gërëm man nag maa ngi fii taxaw ak monsieur Amar Kabé si sama droite di président comité informatique bi di directeur général bu AXA assurance ki ci topp mooy Mamadou Faye di directeur général aussi seen assurance bi Pape Mbaye di directeur général sunu assurance bi ak sunu assurance YART ak monsieur Babacar Diaw moom it nekk directeur général Sanlam ak Alliance assurance monsieur Ka nekk SAR assurance daanaka am na ñeneen DG yoo xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw mais ñoom ñëpp ñu ngi manko di leen jaajëfal ci seen mobilisation di wax na à ma gauche y a mon collaborateur Amsatou Fall moom it yor aussi version technique ak le président qu'on ne présente plus monsieur Sall nekk également président fédération randonnée bi li ñu tax a jóg nag lii c'est le prolongement de notre campagne de communication sur la migration vers le digital li ko wund mooy lan mooy dañu nekkoon ci ay attestation këyit mooy yi ngeen di faral yor actuellement nii ñu gis ne nag attestation digitale yi dafa am ay ngëneel yi du ma ci attardé wu mais dinaa ci jël ñett bi ci njëkk mooy en fait xeex maanaam lépp loo xam ne ci wàllu fraude la ci attestation digitale yi deuxième avantage bi mooy que ne dinañu assainir ak surveiller le réseau de distribution parce que gis nañ ne également am na ay jafe-jafe ci wàllu attestation kayit yi ma wax ci beneen bi nga xamante ne bii moo ëpp solo te moo yëkkati assureur yi moo yëkkati également l'État du Sénégal muy le traitement et le règlement des sinistres maanaam ku ci am accident am ci problème que compagnie bi mën ko fay ci ay néew ay fan yu gaaw donc di wax rek ne ñu ngi leen di dellu di leen jaajëfal di leen sant di wax ne bëgg nañu ngeen approprier projet bi continuer ak ñun ci migration bi nga xamante ne bi moom la ñuy amal au plus tard le 31 janvier il y aura plus d'attestation papier 31 juillet le 31 juillet il y aura plus d'attestation papier et que à partir du 1er août képp koo xamante ne kii jël nga attestation papier soo moytuwul force de l'ordre yi dinañ jàmmarloo ak yow donc di wax rek ne képp kuy dem di jëw ci assurance à partir du 1er août bu ñu joxee këyit bañ ko te xam ne digital bi moom la ñuy nangu jërë ngeen jëf et bonne marche et ñaan nañu yàlla également président comme ni nga ko waxee woon que lii ñu institué ko pour voilà merci beaucoup. Salam alaikum. Bonjour mes chers directeurs, j'allais dire mes chers partenaires parce que comme vous le savez, la Fédération sénégalaise de randonnée pédestre compte 45 ligues départementales autant pour moi et autant de ligues régionales. Nous sommes installés au niveau du pays, dans toutes les régions et dans tous les départements et nous comptons plus de 106 clubs affiliés à la fédération. Pour moi, c'est l'occasion de magnifier ce partenariat avec la fédération, avec l'association des assureurs du Sénégal, sachant que la masse critique que nous avons ici a besoin d'assurance. Je vais commencer par là pour vous dire qu'effectivement notre compagnonnage ne saurait se limiter à cette randonnée. Nous participons effectivement à cette campagne de sensibilisation pour cette grande innovation que vous avez apportée dans le monde des assurances, c'est-à-dire la digitalisation des attestations d'assurance. Nous voulons vous dire ici que nous voulons aussi, avec votre accord, labelliser cette journée pour que le dernier week-end du mois de juin de chaque année, que nous puissions fêter avec vous cette journée, n'est-ce pas, de l'assurance. Je demanderai aux clubs de région aussi qui sont présents, parce que je rappelle aujourd'hui qu'on a invité même le club de Mbour Petite Côte, pour vous dire que le message va être transmis au-delà de Dakar et vraiment au-delà, n'est-ce pas, de cette contrée-là que nous avons ici. Le président de la Ligue de Dakar, M. Oumar Niass, vous salue aussi et prend l'engagement ici avec moi que tous les clubs de randonnée pédestre vont relayer ce message-là pour que cette
ce projet, n'est-ce pas, de digitalisation puisse voir le jour. Parce que comme vous le voyez, ce sont des décideurs qui sont ici. Ce sont des pères de famille qui sont presque tous véhiculés. Donc, qui ont besoin, n'est-ce pas, de cet outil-là. Au-delà de ça, je l'ai dit tout à l'heure en Matar, nous voulons aussi voir avec vous comment nous pouvons assurer tout ce beau monde-là. Parce que nous avons au moins plus de 1000 licenciés et ce sont ces gens qui doivent être associés, qui doivent être assurés. Matar, je crois que je viendrai vous voir à votre nom, voir un peu l'association pour voir comment nous pouvons, dans le cadre d'un partenariat, assurer tout ce beau monde-là. Assurer aussi les familles, parce que tout à l'heure j'ai entendu parler d'assurance vie. Puisque au-delà de l'assurance des véhicules, je crois qu'il y a d'autres produits que vous pouvez développer et qu'en tout cas la Fédération de randonnée pédestre, à travers, n'est-ce pas, ses membres, est prête à travailler avec vous pour vraiment que ce projet-là puisse vivre. Merci. Amar Kébé, je suis le DG de AXA Sénégal et en même temps président du comité informatique au niveau de la fédération, donc en charge de ce projet de digitalisation. Donc, je voudrais déjà commencer par remercier tous nos collègues assureurs, la Fédération de randonnée pédestre et féliciter l'Association des assureurs du Sénégal avec le beau travail de son directeur exécutif Matar, qui nous a valu vraiment cette belle randonnée pédestre qui, je pense, est une réussite au vu de la forte mobilisation que nous avons constatée malgré le fait que ce soit un dimanche. Mais je pense que nous avons essayé de joindre l'utile à l'agréable, à savoir d'abord dans un cadre sportif qui est toujours bénéfique pour tout le monde, essayer de diffuser un message extrêmement important concernant ce beau projet qui va révolutionner le monde des assurances. Parce que comme vous le savez, l'assurance automobile, c'est la branche la plus importante parce que c'est la seule assurance obligatoire chez les particuliers dans nos pays. Et nous allons tendre vers une forte révolution, à savoir la digitalisation. À partir du 1er août, là, nous sommes dans la phase hybride que nous avons démarré depuis le 28 mars. Et donc cette phase hybride permet d'avoir en même temps une cohabitation des codes QR et des attestations papier. Mais à partir du 1er août, Inch'Allah, nous serons dans le full digital. C'est-à-dire qu'il n'y aura plus d'attestation papier. Les gens recevront des codes QR, ce sera plus facile, ce sera plus malléable et ça nous permettra d'atteindre plusieurs objectifs, mais les trois principaux, c'est d'abord pouvoir mieux nous occuper des sinistres. En réalité, c'est le premier objectif. Les assureurs sont là pour payer les sinistres et l'objectif majeur de cette grande révolution, c'est de pouvoir mieux prendre en charge les sinistres. Le deuxième objectif, c'est de lutter contre la fraude, parce qu'il faut le dire, il y a énormément de fraudes en matière d'assurance automobile. Et ce sont des fraudes qui exposent tout le monde, parce que vous roulez dans une voiture, vous ne savez pas, vous pensez que vous êtes assuré, alors qu'en réalité, c'est une fausse attestation. Le jour où il y aura un sinistre, malheureusement, ce sont les victimes qui vont en pâtir. Et le troisième objectif, c'est de faciliter en fait la collecte des données. Et donc avec la digitalisation, nous comptons réellement entrer dans une nouvelle ère qui nous permettra de mieux révolutionner le marché de l'assurance. Souvent les sinistrés se plaignent des lenteurs du paiement. Oui, ça c'est ce que nous entendons très souvent, c'est vrai. C'est quelque chose que nous entendons très souvent, mais il faut reconnaître aussi de notre côté qu'il y a des efforts énormes qui ont été faits, non seulement du point de vue de la législation. Par exemple, vous savez, aujourd'hui, il ne peut plus y avoir un accident corporel sans que la victime ne soit prise en charge automatiquement, soit par une compagnie d'assurance, ou bien si le véhicule n'est pas assuré par le fonds de garantie automobile. Toutes les hypothèses sont prévues. Je dis, il n'y a aucune hypothèse aujourd'hui qui a été laissée en rade. Toutes les fois où des victimes subissent un accident corporel, ils sont pris en charge. Dans le cadre des accidents matériels, effectivement, je reconnais avec vous qu'il y a des efforts qui doivent être faits. La tutelle est là. Nous-mêmes, au niveau de la fédération, nous faisons de l'autorégulation pour permettre quand même, pour demander à tous nos collègues assureurs de jouer le jeu. Et c'est comme ça que nous ferons progressivement les étapes, nous atteindrons progressivement les étapes nécessaires pour que nos clients, nos assurés et les victimes soient mieux pris en charge. Mais je reconnais avec vous qu'il y a des efforts à faire à ce niveau-là. Un petit résumé en Wolof. En Wolof, je vais essayer. Amar Kébé, DG AXA Assurance. Damay commencer di rafetlu succès bi randonnée pédestre bi am et pour loolu remercier fédération randonnée pédestre jaajëfal aussi association des assureurs avec le directeur exécutif Matar qui a réussi à coordonner tout ce travail là. li ñu ci jublu woon moo doon jéem a def randonnée bi pour ñëpp daje fii ñu dox bégal suñu ay clients
mais en même temps lancer message bu important parce que fi mu toll nii dañu nar a jëm ci jéego bu am importance ci mbirum assurance maanaam digitalisation fii ak weer incha allah à partir du 1er août fi mu nekk nii dañu nekk ci phase bu ñuy wax phase hybride maanaam attestation papier yi ñu ngi valable ak code QR yi mais bu ñu duggee 1er août incha allah papier dootul damati dañuy def lu ñuy wax full digital maanaam code QR rek ngay mën a am ñu joxe ñu ne la assurance bi ci sa téléphone war ñu imprimer la ko et policiers yi ak gendarme bu ñuy vérifier aussi ci code QR bi la ñuy vérifier ndax assurance bi baax na war a baaxul mu nekk jéego bu am solo bu nga xamante ne dinañu permettre ñu atteindre ñetti objectif bi ci njëkk mooy une meilleure prise en charge des victimes d'accident parce que dina tax ñu lutter contre la fraude gën a mën a organiser secteur assurance automobile bi et li ñu ciy jublu d'abord mooy mieux indemniser les sinistres après nag leneen li ñu ciy jublu aussi mooy tax mu gën a yomb gën a gaaw parce que au lieu ngay déplacé wu dem di jël papier et cetera léegi da ngay jot sa code QR rek sa assurance daal di valable. assuré bi moom lan mooy avantage am. assuré bi avantage am ci ñetti fànn la mooy li ma la wax léegi nii bi njëkk mooy dañ koy yombalal liggéey bi c'est-à-dire que dootul déplacé wu dem di dagg assurance dañ ko koy yónnee bu ko neexee mu fay par paiement mobile donc il n'a plus besoin de se déplacer. beneen avantage bi nga xam ne ça va concerner le marché mooy lii dañ ci jublu lutter contre la fraude parce qu'il y a beaucoup de fraude et fraude li muy indi mooy da ngay nekk sa oto di dawal tegoon am nga assurance nekkati amoo assurance maara day tànn boo defee accident oto bi këpp mu am ay victimes blessées war a décédé kenn du leen jël en charge xanaa fonds de garantie automobile parce que amoo assurance automobile et ñetteel bi mooy dina permettre assureurs yi ñu gën a organiser secteur bi pour mieux indemniser les sinistres loolu dama ci insister projet bi li ñu ci jublu d'abord mooy mieux prendre en charge les victimes d'accident. est-ce que dina tax sinistre amee fayu sinistre bi gën a gaaw. loolu lañ ciy jublu et ça wax naa ko léegi ci français boo jëlee mbirum accident corporel mooy gaañu yi fi mu toll nii par exemple jéego bi ñu ci def dafa romb sax ak Sénégal parce que loolu ciment moo koy gérer ciment fukki pays ak ñeent fukki dëkk ak ñeent la yi nga xamante ne mooy réguler seen assurance et foofu dañu xool léegi par exemple amatul benn accident corporel bu nga xamante ne kenn du ko jël en charge soo amee oto bi amee assurance dina am compagnie bu koy jël en charge bu amul assurance fonds de garantie. maintenant bu ñu jëmee ci accident matériel yi foofu d'accord na am na jéego ñu ci war a def quand même parce que effectivement yenn saa yi mu am tuuti yéex et loolu aussi bien autorité de tutelle direction des assurances mi ngi ciy dox ay jéego mais ñun suñu bopp dañuy def li ñuy wax autorégulation ñun suñu bopp ñu ngi soññ suñu yeneen ñu ngi soññante suñu biir pour que àqu assuré yi ñu mën ko respecter gaawal indemnisation bi et loolu ay jéego yu baax. Président de la Fédération sénégalaise de randonnée pédestre. Aujourd'hui, nous sommes venus donc sceller le partenariat avec l'association des assureurs, fêter quand même cette innovation, ce qu'on appelle la digitalisation désormais de l'assurance. L'association des assureurs du Sénégal a choisi la fédération pour faire passer ce message. Et à l'heure du bilan, on peut se satisfaire quand même de ce beau monde que nous avons pu réunir aujourd'hui, composé de décideurs. Je dis bien de décideurs, puisque de pères de famille, de chefs d'entreprise, et j'en passe, qui ont pour la plupart des véhicules automobiles ou qui l'ont au sein de leur famille. Donc nous considérons que le message est bien passé, qu'à partir du 1er août, on ne se déplacera plus pour signer sa police d'assurance. À partir de son smartphone, on pourra solliciter une assurance pour payer en ligne et recevoir sur cette attestation d'assurance. Ça, c'est une innovation de taille que nous voulons, n'est-ce pas, diffuser à travers l'ensemble des clubs de fédération représentés par les clubs, les districts et les ligues. Donc, nous sommes satisfaits aujourd'hui de cette mobilisation que nous avons pu réussir grâce au partenariat que nous avons scellé avec l'association des assureurs. Nous les félicitons. Est-ce que ce partenariat voudrait dire que vous allez assurer tous les randonneurs du Sénégal? Mais écoutez, ça c'est un glissement naturel. Je le disais tantôt au docteur Matar Faye, qu'effectivement, qu'au niveau de la Fédération sénégalaise de randonnée pédestre, nous avons plus d'1 millier de randonneurs à assurer. Nous avons plus d'1 millier de randonneurs où on doit produire les licences. Ce que nous proposons à l'association des assureurs, c'est qu'effectivement, sur chaque licence de randonneur, qu'il y ait effectivement l'effigie de l'association, voire l'ensemble des compagnies d'assurance, comme vous le voyez sur cette banderole-là. Vraiment, nous sommes là debout comme un seul homme, à côté de cette association d'assureurs, pour véhiculer ce message-là. Au-delà aussi de cette digitalisation, comme on l'a dit, il y a d'autres produits d'assurance. Nous, au niveau de la Fédération sénégalaise de randonnée pédestre, à travers l'ensemble de notre composante, nous sommes vraiment de tout cœur avec cette innovation, ce changement de paradigme, effectivement, pour être dans le temps,
vraiment avec cette fédération des assurances. Nous remercions aussi la presse pour leur forte présence. Ça ne nous surprend pas aujourd'hui avec le doyen Souleymane, n'est-ce pas, qui est un des vôtres, qui coordonne un peu la communication au niveau de la fédération des assurances. Donc la presse qui est notre partenaire, comme on l'a dit M. Kébé, vraiment ces messages seront diffusés à travers, n'est-ce pas, le pays. wolof bi waa gars yi dañuy wax kon ci wolof bi nii rek tey bis la bu nga xam ni dañuy ñëw lëkkaloo ak fédération association des assurances du Sénégal bi nga xam ni dafa indi produit bu bees muy woote ñu koy wax la digitalisation de l'assurance. léegi à partir de maintenant dañ ni soxlootoo déplacé wu pour dem wuti sa assurance boo toogee sa kër mën nga jël sa téléphone nga contacter benn compagnie d'assurance jox ko sa oto yëpp ñu defal la assurance nga fay sur place foo mën ci dem à travers le Sénégal au niveau de la CEDEAO compagnie d'assurance nga am sa attestation d'assurance. ñuy wax dañuy lëkkaloo ak tey association bi parce que dañ leen bëgg offrir aussi benn tribune bu nga xam ni mooy l'ensemble des randonneurs du Sénégal. On a à peu près plus de 100 clubs bu nga xam ni ku si nekk club bu nekk am na au moins 100 personnes. Donc imaginez ces 10 000 personnes là yu nga xam ni dañuy yóbbu tey message bi au sein de leur famille, au sein de leurs entreprises, auprès de leur quartier pour wan di que désormais am na produit bu bees bu ñuy wax digitalisation d'assurance. ñuy rafetlu aussi presse bi yéen àndandoo bi ngeen ànd ak ñun parce que wax dëgg yàlla yéen dañuy compter si yéen parce que li ñuy def aussi bu amuloon ñu koy relayer du am sens kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous la semaine prochaine avec le grand festival de Eric Favre qui aura lieu à la place du Souvenir. Merci les gars. Jërëjëf.